زيارة أي بامل دفاي خاج لكو تينيت زيارة بو خمانتاني الإسلام نانغونوكو زيارة بو خمانتاني بيد على أك زيارة بو خمانتاني بوكا ليلالا زيارة بانغا خمانتاني شريعة دكو نانغو منو سي نياك نينتمبير بيسي جيتو موي بو واجي توكي ngir dem ziyara ay bammel tukki waru ci bok ñaarel bi moy mu yene ci ziyara bu fateliku al-akhirah ak de ak lepp li ñew ci gannaaw ñettel bi mu yene ñaanal bopam wa ñaanal tamit ñu fatu ñi ñentel bi mu wañ fa def len lu wutek la sharia tere kon li moy ñenti mbir yi nga xamantene da fay dajje ci ziyara bu l'islam nangu bu nekké nak dafa yéné ci ziyara bobu muy ziyara ay bammel jaamu yalla ci bëréb bobu lé ngir japp ni bëréb bobu lé bëréb bu sell la lolu mom bid'a la ci diiné bu nekké nak dafa yéné ci ziyara bobu ñaan ki nga xamantene moy kifaatu mu fajjal kay soxlam lolu mom bokkale bu mag la ziyara bobu da fay dugg ci ziyara bokkale yonnati yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu len def seen kër yi ñu nekk ay bammel ngir saxaba yeb duñu depponi li di bameli ken du fa def len ci ay xeytu jaamu yalla waye tamit ni keur mom buñ fa soule nit lolu da fay daldi wolbuti ku nek ay sekk moy cimetière waye naka nonu tamit jakki tamit ken waru fa soul ken lan motax ngir borom bi tabaaraku ta'ala da wax ni wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada naka jakki yalla la ñeel bu len ci ñaan yalla and ak keneen kon mën ta nek ñuy sul ay nit ci bir ay jakk.